amarahu salla alayhi llahu fi al-aali was-sahbi wa man walaahu bi an yuallima al-muridina wa man yaqbalu minhu an-nusha min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya koo xam ne nii bëgg na lii ma bëgg na toog fi man jébbalu bàyyim njàng lu ma ko sant ci ndigal mu def ko bu ma ko jànguloo itam mu xam ko koo xam ne nii am njàng rek la bëgg na dem faneen jàng ba am lam bëgg sëñ Sàmba Jóob ak Abdourahman daldi toog ànd ak ñeneen ñoo xam ne nii ñoom ñëpp a toog sëñ daam ci bis bii la ba woo mbaakol xamal sëriñ bi ak nangoom mu daldi koy nangul ca mooma at la tàmbalee yar gaaya ci xiif di leen xiirtal ca yoonu gaaya ñuy tudd yàlla tey dikar di sonn saa su guddee ñépp taxaw ne jonn ñam nekkaloon mbàkke di lor ko ak di wax lim indi kenn xamu ko ak yaneeni wax sëriñ bi daldi tuxu penku mbàkke mooy mbàkke bawal daaru salaam ngir yenni lor yum fekki sëriñ bi daldi tuxu penku mbàkke daaru salaam ngir yenni lor yum fekke ci dësasin foofee la Moodu Mustafa mooy sëriñ Muhammadul Mustafa doomi sëriñ bi feeña naa la Mustafa ci dësasin foofee la Moodu Mustafa doomi sëriñ bi feeña naa la Mustafa ci wësasin waaye bi lor jeexe itam mboole mi moom di yokku tey dolli ku ngëm mu daldi sañci booba Tuuba hësësi ci mujj ga lool ak an madoor di wësësi tàmbali faa tarbiya gaaye ci jubal mu mel ne daal ab jaxasoo da koo sonal bu dee at yooyu atum desasin bi mu wax ne sëriñ Muhammad Moustapha ci la gën a àdduna mooy atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent bu dee wësasin mooy atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn bu dee xësasi di an mim sañce Tuuba mooy atum junni ak ñetti téeméer ak juróom bu dee wësasi mooy atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn ci dësasin foofee la Moodu Mustafa doomi sëriñ bi feeña naa la Mustafa ci wësasin waaye bi lor jeexee itam mbooloo mi moom di yokku tey dolli ku ngëm mu daldi sañci booba Tuuba hësasi ca mujj galool ak at madoor di wësasi tàmbali faa tarbiya gaaye ci jubal mu mel ne daal ab jaxasoo da koo sonal ndax yar dadul luy mën a ànd ak jaxasoo te gaa yi ñoom di yokku ak di jaxasoo sëriñ bi tàmbalee xalaat fu mu àggalee lii muy liggéey te yàlla buur bay dimbalee boobee la foog am njàng jox ko cerno maam cerno radiyallahu taala anhu la ci jublu mu ñuy xamal xam-xam bu wér di yar na boobee la foog am njàng jox ko cerno mu ñuy xamal xam-xam bu wér di yar na sëñ Abdourahman féetewoo ci alxuraan di jàngelay naafila guddi fu mu fanaan sëñ Mbàkke Buso daa di doon ab buntu ci moom sëriñ bi daa di waajal gont dëgmal Jolof foofe fa Mbàkke baari bi izni xaalixil baraayal baari looloo ngi doonoon ci atum bay sos bu wér waaye xamuñ ñoom waa Jolof jubloom ga far bay sës mooy atum junni ak ñett téeméer ak fukk ak ñaar ci gàddaay gi looloo ngi doonoon ci atum bay sës bu wér waaye xamuñ ñoom waa Jolof jubloom ga far lañ jortu mooy day wut alal ak nguur di wut mbooloo mu koy topp di ñaq di ko yët sëriñ bi nekk ci xuram ñu nekk ci seenu xur di ko defar tey fàkk ci yàlla suñu xamoon sëriñ bi xam ne njub ak lu baax mooy la mu jublu fu mu ne mboolem murid di tàmbalee wuti Jolof leeram yu rëy ya gën di ñooñee fa Jolof kenn jaaratut ci sëñ bu soobe ñépp sëñ bu soobe sëñ Mbàkke Buso la ci jublu kenn jaaratut ci sëñ bu soobe ñépp da wuti sëñ bi kenn du gestuy dëpp mbooloo mi gaw ko du ko tee muy jàngale ku ñëw mu wax la luy jariñ tey dimbalee di leen xamal la di mbiram yum làq yoo xam ne nii yaa fuus mënul koo yàq di leen xamal ne yàlla moo ko jiital muy wéeruwaay boo xam ne duñ ko juutal nada ali wa laysa minni yanzau wa innani bihi himan wa mafzau
xam naa leneen lu kenn gisul ci téere déema liggéeyal romb naa ay fóore xafiztu maasina an iddafatiri fala takun an xidmati bi fatiri lay dëgg-dëgg ak murit mooy bàyyi say aada topp sab sëriñ doo tàyyi saa soo jëmaatee benn bis ci aada te àggagoo murtan nga bàyyil aada saa soo jëmaatee benn bis ci aada te àggagoo murtan nga bàyyil aada xaddul iraadati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada thumma rujuuhu ila al mu'taadi xabla wusuulihi kal irtidaadi murid bu dëgg wërta bëgg dara lu dul ngërëm warul di sàkku dara idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu xasada meloy murid ñeente la déglul yu le way may wala fal waaye sëriñ bee mën a way soppub sëriñ dëggu ca toppi ndigalam te doo ko diingan mukk sàkkul njariñam bayul bu wér sak tànn toppuk tànnam loolooy waral nga am ci moom ab dencam sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar alsidqu fi mahabbati cheikhi abad thumma imtisaalu amrihi xaysu warad wa tarku lictiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min almuridina fa yudriku siqaat di leen xamal ne ab sëriñ du wuute ak sunna ndax wuute waral ay joote fa cheikhu laa yuxaalifu almushafaa fa man naha amral murabbin tafaa mboolem di sëñ bi nekk Mbàkke Baari noon yaa ngi seet buntu ba man faa jaari ña nekkaloon tubaab ya Mbàkke Baari di rojakat di gëstu tey xibaari ña nekkaloon tubaab yi Mbàkke Baari di rojokat di gëstu tey xibaari ñoo tàmbalee jaxase sëñ beeki tubaab ndéem mënuñoo tuxal ko ci wax ak i naap mooy naxtaan ne day nuroog Cheikhu Omar Fuuti yu Taal ak Mabba ak Ahmadu Cheikhu Sénégal Mabba mooy Mabba Jaxu Ba Ahmadu Cheikhu Ba ne day nuroog Cheikhu Omar Fuuti yu Taal ak Mabba ak Ahmadu Cheikhu Sénégal tubaab yi yónnee wóolu sëñ bi dikkul ñàkk ñëwam nga mel ne far luy dëggal mooy ñàkk ñëwam nga mel ne fal luy dëggal seen waxi rambaaj yooyu tubaab yi yónnee wóolu sëñ bi dikkul ñàkk ñëwam nga mel ne far luy dëggal te sëñ bi moom léppam digal lay doon ju wér lu bàyyi ko fa Mustafa mooy mel ni mbër salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu lii moo waral tubaab yi daldi yónnee ñuy jël ci sëñ bi fekk moom it yónnee kam yónni mooy maam Cerno Ibra Faati ndax fu mu teew du am lu ñuy seetaati jox kab bataaxel buy beral ak jubloom di leen xamal buur yàlla moo dig jubloom nekkul di xëccoo àdduna ak seeni borom ku wax lu dul loolu ci moom du àndandoom waaye ba muy joxe bataaxal bi borom ndar fekk moom mu yónni woon ñoñam ci moom maam Cerno dil si wax ko sëñ bi fekk ma nga taxaw fasam wa dañ koo takk nee ñu ba muy tàmbali ab xibaaram sëriñ bi dog ko wax ko ab xibaaram ne ko li xaw ba nga fi jógee ba léegi amul lu réer ma ci ba fii nga tooge ne ko njaboot gaangoogu dénk naa leen buur yàlla ak yow yàlla buur mooy sàmm leen fekk na jot na ndigalul dem wuy ji yoneen bi moo ko wax mu xëy te wuy ji defal ko kiiraay diggam ak saay-saay yi ak jépp lor baragalul tubaab yi wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min addarar summa lahu xaalam si laa taxsha alxarar tundu jeewal xarajtu yowma sabti saamina ashar li xidmati almuxtaari fi shahri safar xarajtu yowma sabti saamina ashar li xidmati almuxtaari fi shahri safar fukki fan ak juróom yu topp ñett dib gaawu am ñu naa yu topp ñeent weeru safar la gis tubaab ya jeewal yor xel mu dal ku gis ko xam ni xeexul sëriñ bi nag nañ xam ne moo ñaan tukki bi looloo waral mu sant lool ci génn bi ndax daa bëggoon mboolem nitam ñi tàbbi àjjana doon it jëwrinul yonen bi
salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu. bëggoon itam loo xam ne raw na xel yi ci yàlla buur bi maye mboolem may yi. sababu ghaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. jeewal la julle tàkkusaan fanaan fa ba mu giseeg jaraaf ja nee na ñaan fa. nee na keroog jàng na bismillaahi limub juróom fukk yu wér wallaahi. bismillaahi rahmaani rahiim da ci jublu ci bismillaahi. nee na keroog jàng na bismillaahi limub juróom fukk yu wér wallaahi. wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju. saaru maa naxwa alwadiri musriin wa inda waqti alasri sallu xaashicin. wa baadama laaqaahu dalika alwadir wa xawlahu aljeyshu wa fihim man yadur. wajjaha wajhahu ila allahi alkarim duna alwadiri liyanaala maa yurum. mubasmilan xamsiina daa tadarruci liman mata yakbit aduwan yusraci. wa xaraja alwadiru musrican ila xaajatihi wa baata thamma daa ilaa. Sëriñ Omar ñaan gis na sëñ bi ca keroog siyaar ko am fa lum xelam dul mën a foog. ba mu xëyee fajar la dëgmal kokki yendu fa tàmbulee bayit yu tekki. bayit yi mooy xasidak asmaau ahl badrin. ba mu xëyee fajar la dëgmal kokki yendu fa tàmbalee bayit yu tekki. bisub dibéer ba ñu fa jullee dëgmal luga tawam bayri sëriñ bay ràmbal mooy ba ñu jullee gee ba noppi. bisub dibéer ba ñu fa jullee dëgmal luga tawam bayri sëriñ bi ràmbal. fa su sëriñ bi jiitu seen fase di way ñu naa ko xaar ñu mu ne leen gën leen a way. fa su sëriñ bi jiitu seen fase di way ñu naa ko xaar ñu mu ne leen gën leen a way. ñu yónni leen ngeen yeex ba man miñ yónnee di jiitu leen war nañu leen a génne. laata fajar di jot ñu àgg lugaloo altina jooja leer yu rëy yey gëndaloo. altina joojee ba mu jullee tàkkusaan la war saxaar di wuti ndar tey gën a ñaan. jant soxul mu àgg ndar di sant buur yàlla mi amal lu nekk yi fent. nafaali xayrillaahu qablu findari bi ahli badrinil usuudi kadari. am na fa weer ak fukki fan ñuy gëstu ci ay mbiram mboolem tubaab yey luñtu. am na fa weer ak fukki fan ñuy gëstu ci ay mbiram mboolem tubaab yey luñtu. bu dee ci irwaaw nadim wala juróom-ñeent fan bu dee ci irwaaw nadim. am na fa weer ak fukki fan ñuy gëstu ci ay mbiram mboolem tubaab yey luñtu. ñii wax ne nañ ko rey mu man ñoo noppal. ñaa nañ ko tëj ñii wax ne nañ ko dandal mooy génne. ñii wax ne nañ ko rey mu man ñoo noppal. ñaa nañ ko tëj ñii wax ne nañ ko dandal. ñu mujj dëppoo wax ne nañ ko génne foo xam ne nii du mën a am kum yónni. waaye itam loolu du ñàkk ab sabab buñ mën a jaar boo xam ne nii mën na sabab. looloo waral ñu maase woo sëriñ yi ngir signaloo leen wax ju dëggal fen yi. woo nañ keroog limub juróom-ñetti fukk ak ñetti ci sëriñ yu kenn dul yokku ngir ñu dëggal ay baat yu doonul dëgg yoo xam ne nii ëpp na sax di dégg. sëñ kokki lañ jiital mu dal di lànk. sëñ kokki mooy sëñ Muhammad Aminatu Yàlla Jóob. ñu teg te sëñ Makka mu daal di lànk. sëñ Makka mooy sëñ Makka Birahim Xaadi. ñu teg te sëñ Balla mu daal di gàntu mooy sëñ Balla ñokket. ñu sànni leen gaynde def leen xont. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun radiyallahu anhum ajmain. sëñ kokki lañ jiital mu daal di lànk. ñu teg te sëñ Makka mu daal di lànk. ñu teg te sëñ Balla mu daal di gàntu. ñu sànni leen gaynde ya def leen xont. ñu teg ci sëñ Tuubaa mu bind foofee loo xam ne nii yëngal na gaaya foofee. ndax qul huwallaahu ahad la bind. man duma mooy ngir benn jaam buñ bind. akramani bi qul huwallaahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad. ñu daal di sànni sëñ bi kaafug gaynde ya ñu ne riim rawam gi loolay firndee. lay loola mooy mësta ragal menn mindéef. buur yàlla moo réy ciy bëtam du ay mindéef. hada wa inni l yawma yaa wahaabu xayraka fi daarayni laa ahaabu. te yàlla buur ku ko ragal dootoo ragal lu weesu moom mépp mindéef dalay ragal. wa haysuma taxaf ilaahaka al ahad
yaxafka min xawfikahu kullu ahad boobee la gaaya tàmbalee xalaan mu dem foo